ورضي الله عنه سيدنا أحمد التجاني رضي الله عنه ورضي الله أيضا عن زيدنا ووسيلة إلى ربنا مولانا شيخ إبراهيم Niass ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ñaan Yàlla mu dolli ay ngërëm ak i leer ci ñi nga xam ni ñoo doon Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jël dañoo ko ci ki nga xam ne borom xam-xam yi dafa mel ni moom noonu nekk ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu Cheikh Ahmed Tidiane ki ñu yàlla mu di feeñalal di Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne luy tekk rek ñun doon ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu jeexoon ci moom ak ne ko daggee ñu ko rey ñu toppee daane jéggale te fekk nguur day mais ba pare doon nga jéggale yokkut yi li laa sabab it daf daan joxe ci lu am sabab koo xam ne nag dana jéggale ci lu neex dana joxe ci lu dul sabab loolu jikko mooy tax nit man bàyyi leen sama loolu jikko ci kaw mooy tax nit man Yonent bi alayhi salaatu wa salaam lu jiitu rek seen borom bi mu yónni yàlla dafa tànnoon jikko ju rafet weesoo ko ñu wóolu la ba ñëpp dëppee ci kàddu tuddee la al amin keneen ne ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam tuddee nañ ko ku ñu wóolu ci ñu ko tuddee woon mooy waa mag ci njubam maanu teem ba woon baax koo xam ne yàlla ñu ko bind moo ko tagg moom na ko bind dëgg la ko ci lépp lu mu bind tagg ba mu ko tagg kenn mën ko wax lu ko gën a kawe lu tax kenn mënu ko tagg ci lu ko gën a kawe benn aay la ci wane ne kenn mën ko tagg ci lu ko gën a kawe yàlla ci alxuraan ko tagg mais ji yàlla suñu borom subhanahu wa taala di wax ne innaka la ala kulli xalqin ko tagg day fekk ne moom moo gën ñëpp ba tax yàlla tàgg ko muy li alquran di wax ne inna akramakum inda Allahi atqaakum ki gën ci yéen fa yàlla mooy gën a ragal yàlla yooyu alayhi salaatu wa salaam moo doon madaris bi nga xam ne fa leen doon jàngale ragal yàlla kawee ñëpp ci jikko ju rafet kawee ñëpp ci ngëm yàlla kawee ñëpp ci diin kawee ñëpp ci mbaax looloo tax mu nekk seen fan ci xolal Usmaan ibn Affan mi nga xam ne goro la ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom mu ngi yoroon alal jëlul jeex la yor waaye Yonent bi mbaaxam ak kersaam may ko sax mu dem ci Usmaan ni ko dama soxla woon nga jàppale ma ci benn 10 000 ba mu def kersaam nga gis ne ti moo xilif ñëpp jullit ñëpp moo leen xilif yàlla daganal na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alalu jullit ñi ak seen bakkan lu ko ci neex mu def jigéen ju mu bëgg mu neex ko mun yàlla dogal na ci moom loolu lu mu soxla ci alalu julli rek dagal na ci Yonent bi alayhi salaam ànd ak loolu yëpp mos na teg ñetti fan yoo xam ne ñàkk lu mu lekk ko war ñetti fan yoo imagine koo xam ne yow nit ñi ngi yàkkamti rek nga wax leen soxla waaye kers ak mbaax may Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu dem ci tànnam la te du yónnee hit nag daan na xiif am na bis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xiif bu metti Ababacar Usmaan ñu xiif tuuti mu rey dégg ñu génn mburu muñ fekk ñu teg ko ci bërëb ku ko lekk ba desal teg ko fa ndeysaan moom lañ jël di ko teewloo te moo gouverner ñëpp de moo gouverner ñëpp loolu day wane maandu gi mu maandu baax gi mu baax yërmande gi mu am yërmande ak yaru gi mu yaru mu Yonent bi alayhi salaam sëñ bi daa mën a may bu tekk war dana leen mu may bëgg roy Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam dégg nga jabar yi nag ne lii buñ ci sakko pexe du baax parce que ñun ay star lañu sëyal ngeen ji mbindeef taalib yi takkaay or ñun jabaru sëriñ bi takkuñ or loolu duñ ko si kenn il faut ñu complot Yonent bi ñun nañ ko abandonné comme dugg néegam ci batu war ko gën a wax saf ci moom sàpp waaye mujj gi ñoom it saf na ci ñoom sàpp de ba aaya ba wàcce
ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii su fekkee alal àdduna lañ bëgg danaa leen jox alal àdduna ba ñu doy waaye ñoom ñëpp ngay fas ma jox la yeneen jabar yoo xam ne ñoom dañuy mën a muñ jàppale ko ndeysaan te su ko neexoon yàlla du xaar yàlla di jël décision wala jàkk ci lu tax mu def noonu day fekk ne dafa baax dafa mën a muñ gu mu mën a muñ moo tax du doon fekk ko yàlla parce que yàlla dafa teel man maa ngi ànd ak muñ kon gàmmu suñu ko waxee yii la ñuy soxla pour jàngale jikko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour yow mi nga xam ne ab jullit nga bu ñu defee darsu oustaz def ko wala Omar Faye def ko wala Badiane def ko ak ku mën a def li ñuy ut mooy nga fexe ba darsu bi nga jëlee ci lenn ci luñ la wax ci jikko Yonent bi nga fexe jikkoo ko ci bis boobu nga jikkoo ko ci bis boobu man daal gis naa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggale woon na sëñ bi nettali nañ jéggale woon na ci tooñ ba ko diw tooñoon defoon na nii ma daal danaa góorgóorlu ba léegi alhamdulilah ku ma tooñ bi dafa néew doole ñu ñaan ko bàyyi ca gannaaw bi ko Jaabir jotee ak gëlëm gi gëlëm ngam gaa ngi lottu gëlëm gi daa romb Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndeysaan kat na lépp jeex mu ne lépp tëdd mënatu la jot bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee Jaabir ak gëlëm dafa wàcc moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëlëm ci ki nga xam ne yow yaay général armée yaay jiite ñëpp dafa Jaabir jëlal suma gëlëm gi nga war ko Jaabir na ko maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan tey xam xalaatu mu mokk war sa gëlëm gi bàyyi la sallallahu alayhi wasallam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwentee romb Jaabir ba ak gëlëmam bi parce que bu ko rombee ci xàll boo xam ne Jaabir gëlëm nga loof na bu ko jëy si bi rawee te gëlëm nga mënatut a tax mu mën a dab jëy si ba mënut a dox it dellu Madina mën naa dee caag Yonent bi sukk julli ñaari rak fekk boobu mu ngi yoroon xetam boobu mu ñaan yàlla ci xet bi pour lottal ci gëlëm ak Jaabir bi bi mu paree jël yet bi dóor ko gëlëm ak Jaabir bi gëlëm nga suuf nëtt ci sax jóg taxaw fut daal ci bopp bi Jaabir ne mos na xéemu ci Yonent bi lu dul la gën a te gëlëm gi xànd ak nag dafa juróon sax doom ja deexoon li muy kumb jabaram mos nañ kompuloo mere ko abandonné ko wala façon kenn merewut mer kulawut pusbut buta nag bu dee sama daal suma kër gi maa ko jëm ñëpp damay takk seen bagage ngeen fasale laaj yéen di façon kenn xam nga nu mujj defal yéen demee comme moom lu def parce que alquran moo ko bul daal bu sante kenn illaa bi la Yonent bi yàlla ne ko permettre mën a ngay xuloo kenn boo demee ba nga xam ne daal la ca gën a rafet na jëm sa làmmiñ bi rek jëm ci ñoom waaye loolu safaan mu jëm ci yow de te xuloo mu ko nag xam ne ne wax bi nag dañu dund day sax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jël bagaasam mbàjjam daal di def ca jàkk ja toog jaaxle lool kooku la yow ndey saako ji toog lee loo xam-xam ay mbiri jigéen la nag te koo leen dafa baaxul waaye dañ am li doon kaas parce que diw dafa mënoon a may lool léegi jógee ko ci xeex ba indi màngo mu bare ba Yonent bi jël yëpp may waa këram moomuñ ca dara waaw sëñ bi daa mën a may buñ denc war dañu lépp may bëgg roy Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam dégg nga jabar yi nag ne lii buñ ci sakko pexe du parce que ñun ay star lañu seel dem ci mbindeef taalib yi takkaay or ñun jabaru sëriñ ba takkuñ or loolu duñ ko si teg yow dama am mosoon a toog mu ne ko ah mu ne ko wax dëgg la baaxee boobu mu ne ko dama mosoon a cawee ci gannaaw maa bëgg a fay te dina ko bismillah mu wut yàlla ñëw taxaw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga may caw dangaa jëndoon si yow Yonent bi sallallahu wax fekk booba xaati mu wilaay bi xaat moom boobu jëla woon xool bi mu ko gisee rek leer bi génnee ci mbind mi rek moom jala daanu comme fa jigéen ñi ci des foofu daw dugg ci dëkkam ne xëy am na gan guñ xam rey na nit te kooku ndeysaan la mu gis ci gannaaw Yonent bi moo ko jëm dégg ba mooy xegg ci dëkk baak ba coow lay xegg ci dëkk ba benn ñu jël ko ñu riital ko dàq ko pour mu génn dëkk ba boole ko ay taj berger allemand yi lañ ko boole boole ko xale yi gën a saay-saay di sànni ay xeex tey topp di sànni ay xeex tey topp ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam du daw ngay daaw rek
day daagu rek te ngi jaar ci nopp yi yéen koy dal lor nañ yonent bi de loolu yëpp mu ngi xam ne mu ngi am yar tax ñu di ko tinnaal ba pare dawut ci caalitu mais ba yëf yi metti benn xeer am ko ñëwee kanam sànni ko xeer ci booba ndeysaan la lu muy bari mu ngi muuñ rek muuñ googu mu doon muuñ moo tax bi ko sànni xeer bi dalul ci tuñ mu dal ci bañu sell bi bañ bi dam ne kii bu tëlu ba dóor la mbax nga ne sàmm mi daa def buddi aw xeer yow tey nga xam na waaw xanaa nga fàtte ne 1000 francs yi jàpp nga ne yàlla la waaw ki la dóor mbagge doo jàpp ne yàlla la dóor mbagge taa nga jàpp ne yàlla la su demee ba sa xol mënatu ko woon nga ne yàlla kii dafa ma am lu may jaay mais man jaayu ma ko dara jënd may dara yàlla yow nga xam ne yaa ngi moom ñëw ak yëpp comme imagine li ma lay bëgg a wax réew mi ñu nekk kanam xamoo dañuy bañ di fayu dañ koy bañ nit lu mu mën a def dañuy bañ nga fay su ngeen demee bu la nit dóoroon ndaj nga fay sa demee police boo ne daf ma dóor ndaj ma fayu dañ naa la waroon fay parce que réew mi réewam yàlla da nga waroon ñëw nga def plainte lii lañ lay wax comme nguuru àdduna ji rek ñooy bañ ko fay su ma la nguuru yàlla kon dañ doon génnee ñaari kàddu ba ñett rek yoo xam ne dañ ko cité ci lenn ci jikko Yonent bi dara ci ay taarix yoo xam ne nit ñi danañ ko mën a jëlee ci jotaay bi ñu jàngee ko ci ne ci ñuy màggal ak jëmm nii ci weer wi nii lii ñu nekk ni ay jikkoom la woon yoo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a roy ci suñ mag ñu baax ñi dañu ko royloo parce que ñun noonu lañ mel luñ jàngale rek mel nañ luñ jàngale ci jikko Yonent bi rek mel nañ lu Yonent bi bëggoon nit mel ko rek mën ñu mel nañ li dafay tekki mooy ni leen yàlla def rek ni leen yàlla def boo seetloo fuñ toll nii Abdou Diouf président loolu Abdoulaye Wade du président loolu mosu nga si gis ci ñoom ku ñu ciy defal ziar lim gouverné woon ci biir Médine kenn xamul nu mu toog te lim gouverné kat du jullit ñi kese parce que dem nañ ba musrik yi nekk biir Médina dañoo signé agent bi parce que ne ñoom duñ dugg ci diine mais dañuy joxe gal te daal na jëflante ak ñoom parce que nangu nañ leen salaas bi bu muy génn àdduna am na benn bëggum bu tayloon ci benn yahut gannaaw bu ñu faatoo lañ dem fay yahut bi mu delloo mbubb ci xolal Usmaan ibn Affan ñi nga xam ne goro la ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom mu ngi yoroon alal jëlul jeex la yor waaye Yonent bi mbaaxam ak kersaat may ko sax ma dem ci Usmaan ñu ko dama soxloon nga jàppale ma ci benn diimi bu mu dëkk kersaat nga gis ne ti moo xilif ñëpp jullit ñëpp moo leen xilif yàlla daganal na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alalu jullit ñi ak seen bakkan lu ko ci neex mu def jigéen jum bëgg mu neex ko mun yàlla dogal na ci moom loolu lu mu soxla ci alalu jullit rek dagal na ci Yonent bi alayhi salaam ànd ak loolu yëpp mos na teg ñetti fan yoo xam ne ñàkk lu mu lekk ñetti fan yi imagine koo xam ne yow nit ñi ngi yàkkamti rek nga wax leen soxla waaye kers ak mbaax may Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu dem ci tànn ci di yónnee hit na écrasé ñëpp nga ne yàlla def boo dafay tekk ne nit buy jéggale ak di muñ yàlla sama borom moo koy jëlal défense yàlla moo lay jëlal défense li gën a doy waar nga xam ne nit ñi duñ ko def parce que lépp lu la nit def ba nga dem ba bëgg fay doole ji ngay fayoo wala xam-xam bi ngay fayoo yàlla du ko ëppale yàlla moo la ko ëppale moo tax boo ko delloo fa yàlla rek fa lay gën a méttee boo ko delloo ci sëriñ sa bopp sa mbiri bopp fii salaay salaam wax nañu ne attention yàlla de ku ko doyloo ba nit tooñ la nga doyloo yàlla ne moo la ëpp kàttan ëpp la man ëpp la moyen ba nga ne yàlla bàyyi naa la diw fayul ma ko daamatul mas te bay noo bay laa xijja kuñ tooñ ku ñaane yàlla diggante ñaan nga kim ñaan gi jëm amul lu fa dox day dal loolu day tekki ne jullit bu nekk war na doyloo boromam ci lépp war na di muñ ngëpp yi war na di muñ lor yi jógee ko ci mbindeef bi ñëw ci moom parce que bàyyi su wax nañ ci lu ëdëm ne mbooleem lor boo xam ne dafa jaar ci mbindeef ñëw ci yow mu doon ak lor ngeen la bul jël lor bi jàpp ne mbindeef mi la dal ci laaw fakkan na nga jéngal lor bi ne du nit ki yàlla te yàlla la ne yow boo nangoo ne dangaa koy
tombé kenn mu may la 1000 francs nga ne alhamdulilah yàlla de tey xewale na ma 1000 francs demee ni mu daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Jibril ànd ak juróom-ñaar fukki junne malaaka ne ko yàlla sama borom moom ma yónni nee na nga wax loo bëgg ma def comme Taayif ci dëkku xur la nekkoon am na ñaari xeeri ku set mu ne ko soo bëggee ma jël ñaari yàlla suñu borom sama borom nee na Jibril ne yonent bi yàlla sama borom ne soo bëggee ma jël ñaari xeer yi dëppale ko ci dëkk bi ñëpp ñu faatu far benn d'accord ku mel ni la ñu topp la may wax mooy këppale ko léegi ñoom ñëpp ñu faatu comme mu doonoon ci ñun loolu rek lu leer la pour li ñu yonent bi gën a laa lay wax dégg nga salaay salaam moom ñaan na ko yow yàlla kama yónni xam pour ma nekk yërmande ci nit ñi yërëm leen ñoom xamuñ ma moo tax duñ ma xamoon rek duñ ma wax lii wane na ne jikko ju rafet nekkoon ci yonent bi spécial ci ndeysaan lam doon wax Taayif googu tey jii bu yàlla këppale woon tey rek ña fa jógee ko ñoo xam ne gannaaw bi dugg nañ ci lislaam gëm yàlla buñ fa juddoo dégg kanaa loolu rek war naa mën a tax fi yàlla kat pare woon na pour postal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yónni Jibril na ko laaj ko lu mu bëgg ngeen def ko mooy tekki ni salaay salaam yàlla pare na pour xeexal ko yaa ngi dégg mu ne ko yow kanaa du danga ma yónni pour ma nekk yërmande ci nit ñàkk buñ ma ñàkk xam moo tax ñu may la maa ne wax dëgg yàlla ne ko nag nekk laalu ko la classe yow mii di ko rafet jikko yow mii ko rafet jikko yonent bi alayhi salaatu salaam jikkoom dafa rafet dafa bëri woon yërmande bëggutoon benn am siyaar doomi xëb bi jug est-ce que bu fi romboon tey dañ koy xalal kenn du ko xalal yow tey jii doomi Cheikh Ibrahima Niass bu jaana wala doon sëñ Mourtala Mbacke ñëpp xalal ko yow ñëpp xalal ko yow loolu day tekki ne ñoom liggéey bi ñu la jël yonent bi suñu borom nangu moo tax barke bi dafay des ba ilal abadal abad dafay des seen doom yi dañuy tedd Mbacke laa sant rek ñëpp sumi seen mbaxam Niass laa sant ñëpp sumi seen mbaxam Si laa sant ñëpp sumi seen mbaxam Kunta laa sant ñëpp sumi seen mbaxam lu ko indi yonent bi alayhi salaatu salaam rek lañ bëggoon roy ko topp ko barke bi yonent bi def ci ñoom def ci seen i sët te loolu lay dem ba kër bis tey ñi nga xam ne sax bokku ci sant yooya ku ci roy ci ñooñu te sant sax jàppum ba léegi tey rek gis nañu summi la ma xam dégg su fekk ne yàlla xam na ne mbaaxu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo may loolu kon ñun lii dañ koy def tabarukan dañ koy def ngir barkeelu ci guddi yonent bi alayhi salaatu salaam li ma wax léegi fi jot moo ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne li man sanaaw ilaa yéen baa gis ne ne yàlla tagg na Jibril tagg na waaye léegi ñun kooku ñun koy taggee waaye dañuy barkeelu te in katab kunta lam oxsi bi nag bi Muhammad ku sawi da awra xool ba maîtrise soo sax la ñuy wax danañ jéem baa gis ne ne bu am complexe waxal yonent bi du baax bu ci am complexe baa gis ne ne su ma jàngul woon dara sax dinaa jël këyit di ko sëpp ci daa ji di bind muy ñuul may tracé rek suñu waxee nii loolu ci nam ma ne bëgg yonent bi bëggoon koy wécce mënuma ko rek moo tax nañ ba suuraat xinaa de dafa amaat sax meew mu gëlëm ak ñu daal jaabir wal gëlëmam yonent bi war gëlëmam ñu daal di daw jot jay su bi ñu demee ba retourné teg si ci kër gi gërëm gi loofaat jaabir yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci moom gannaaw ñaari fan gannaaw bi jógee ci xare bi ne jaabir ana gëlëm gi mën a gëlëm gi dafa loofaat mu ne ko jaay ma ko jaabir na ko bismillah yonent bi ne ko ñaata nga koy jaayee yow jaabir mu ne ko darhamun wahid benn dërëm rek laa koy jaay parce que bëggut a jaay yonent bi lu seet yonent bi ne ko dolli ci mu ne ko ñaari dërëm yonent bi ne ko dolli ci mu ne ñetti dërëm yonent bi ne ko dolli ci ba mat óoxee mu jëndee gilem ba óoxee million et quelque mu jëndee ko gilem pare ne jaabir gis naa ne woon ku niiw doole ndax am nga jabar mu ne ko déedéet mu ne ko njëg gi ma jëndee gilem bi danaa la buuñaawaat njëg gu toll noonu pour nga takk ci jabar yaa jaabir nga gis ni mu doon baxee xel nit jaabir ngi bokk ci njëg si néew na doole waaye teewut daf leen doon nemmee ko ci yërmande moom ci jikkoom ji rafet ci xolom bu rafet yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem saxaaba yi ñu ko waroon ñëpp amul benn saxaaba boo xam ne